xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ki nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall mi ngi xam ne ci benn bataaxal ne mi ngi sant docteur Abdou Latif Bin Rachid Al Zayani ministre bahrien des affaires étrangères pour audience bi nga xam ne amaloon nañ ko ñoom ñaar 9 juillet 2026 ca Manama ci cadre candidature bi nga xam ne am na ko ci secrétaire général bu ONU mu ni nag am nañu ay échanges constructifs sur des sujets d'intérêt commun ak li nga xam ne moo di les défis du multilatéralisme le dialogue des civilisations ak li nga xam ni moo di la réforme de l'organisation waaye tamit lu jëm ci nécessité de revitaliser son rôle dans la prévention et le règlement pacifique des conflits loolu yi mooy li nga xam ni moom Macky Sall daan na koy bind ci ab bataaxalam ci loolu yi ci la ñuy jàllee ci beneen xibaar boo xam ni daan nay ñeel rappeur bii di Dof Ndeye moom la rappeur Alassane Diallo plus connu sous le nom de Sen Djily alias Dof Ndeye daan nañ koy libéré démb wala barki démb ci mardi bi 7 juillet 2026 ginnaaw ba ñu sukkandikoo ci Seneweb ci ay avocat am nag daal di Maître Abdou Aziz Diop l'artiste était placé sous mandat de dépôt depuis le 24 juin 2024 ca maison d'arrêt et de correction mat de Kaolack pour détention illégale d'armes et tentative d'assassinat ci li nga xam ni moo di personne bee fay ab différent boo xam moo doxoon seen diggante ci ab concert bu doon am ca Ndofane pour rappel nag l'artiste yi moom a fait accuser un jeune homme d'avoir vandalisé son véhicule alors qu'il se produisait lors d'un concert tenu à Ndofane. Armé d'un couteau, Dof Ndeye était parvenu à maîtriser l'individu avant de lui porter des coups. Victime bi ci boppam nag daan nay ñàkkoon deret yu bëree bëri ginnaaw ba mu daal di daw loolu yi daan nay am ab certificat médical attesté d'une capacité temporaire de travailler plus de 20 jours. Victime bi ci boppam déposé na plainte auprès du commandant de la brigade territoriale de Kaolack. Les gendarmes avaient alors lancé un avis de recherche et d'interpellation contre le rappeur qui avait fini par être interpellé dans le département de Mbour. Verdict bi nag démb wala barki démb daal di wàcc ca tribunal grande instance bu Saloum rendu son délibéré à la suite d'un brûlant plaidoyer de son conseiller Maître Diop. Le juge a requalifié les faits en coups et blessures volontaires. Rapport bi ci boppam kon daan nañ ko condamné à 2 ans de prison ferme et a déjà purgé cette peine durant sa détention préventive. Alassane Diallo daan nañ koy libéré kon jamono ji di ñaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.